dal leen ak jàmm ñu xëy tàqan yéenekaay xëyndoo tàmbali ko Le Soleil yéenekaay bi nga xamante ni indi ay stratégie jëm si souveraineté alimentaire lu ëpp nag 1000 milliards yoo xamante ni si dafa ko jagleel moo di ci vallée bu Sénégal ngir rek mun a dooleel nag mbay mi ko defee nag li ñuy dundee mun ko fee jëlee nag yéenekaay bi ne montant boobee dina tax rek bu ñu augmenté li nga xamante ni si moo jëm ci production ci wàllum ceeb yéenekaay bi du Soleil ca la xëyee nag libération bàyyi loolee te xëy ci leneen te prolongation judiciaire yi nga xamante ni moo ñaar ci manifestation yi amoon ni kaar xamee ab vaste track boo xamante ni si waa dik dal dañ ko enclenché dëkk boobee nag jàpp na nekk jàpp leen nag fi mu toll nii am na ñu bëri ñoo xamante ne teg nañ leen loxo lu bëgg a ëpp nag juróom-ñaari yoo xamante ne jamono ji ñu ngi si loxo yoon bokk na ci nag Cheikh Oumar Diagne Abdou Karim Gueye Xurum Xaq ak ñeneen ñoo xamante ni seen i naataango lañ bokk na lañ leen di toppee maanaam incitation rek à la violence maanaam ñoo xamante ni si dañ doon wax yeefen fitna ñoom ñëpp nag si jamono ji nag dik ñoo ngi leen di wër nag am na si bëri ñoo xamante ne teg nañ leen loxo ñoo nga ca garde à vue fi ñu doon ñi ni teg nag trafic illicite de billets noirs nag la douane nag saisi 2 milliards de francs CFA foofee nag ca Thiès wala loolu rek l'observateur dikkaat ci leen ak jafe-jafe wàllu wér-gu-yaram nag ci leaderu Pastef boobee di Ousmane Sonko évacuation de Sonko ay obstacles juridiques yi nga xamante ni moo si dal dee laxasu yéenekaay bi xëy na koo fësal nag yéenekaay bi ne manifestation yi amoon ni le seen ki nga xamante ni si moo dal doo sotti ab liquide nag Ousmane Sonko dal dinaa wax ne na Yaya Sy moo ngay révélé ak enquêteur de la sûreté urbaine nag ak motivation yi nga xamante ni moo tax mu dal dee def lu ñu mel nag les véritables raisons des arrestations en série maanaam li tax nag si jamono ji bu ne jiib rek ñu dal di lay arrêté yéenekaay bi moo ngi koy xëy di fësal nag yéenekaay bi ne nag 3 visages yoo xamante ni si nouveau type de manifestant moo am maanaam nag li ñu gis ay manifestants si jamono ji daanaka bëri na lool naka ñii dañuy manifester di sàcc ñii di manifester di rey ñii di manifester naka ngir ki nga xamante ni si moo di état de droit waaye ñi sa des ñu si ëpp nag dañuy raas jéem gi kay Walfadjri quotidien ne dafay jeex ndax acharnement bi nga xamante ni moom lañu teg ci kaw kër googu di Walfadjri loolee moom jekkul jaadu te danañ ko xeex lu ni mel naka moo tax ci biir yéenekaay bi directeur ba di maître Cheikh Niass naka moom gën naa dooleel xeex ba nag waaye itam di menacer patron Walf boobee la mu xamle rek bu dee nii la demee naka moom dàqul sax naka dal dee présenté ab candidat am ci atum 2024 naka ci jamono joojee moom yéenekaay bi ne vague d'arrestation bi nga xamante nemeeku nañ ko Cheikh Oumar Diagne naka placé nañ ko en garde à vue Abdou Karim Xurum Xaq nag ca salle d'attente ma Waly Diouf naka Bodian membre bu cabinet bu Sonko naka ci jamono ji naka ñoom dal dinañ koy teg loxo bés bi le jour naka gannaaw violence yi amoon 16 mars nag atmosphère toxique naka ndax Pastef naka moo ngay sàkku rek passeport Ousmane Sonko ñu jox na ko Alioune Tine naka la mu xamle ci biir yéenekaay bi nee na Ousmane Sonko dañ ko war a évacuer ngir mu dem ca bitim réew faji ji Abdourahmane Diouf ci biir yéenekaay bi ak waa CRD la ñu xamle rek mu ne fi ñu doon naka taxaw témbe jàkkaarloo Macky nag daa jot sëkk naka couple présidentiel ci jamono jooje di balaate maanaam di amal doxantu ci mbedd Ndakaar yi Benno Bokk Yaakaar moom am lu ñu yëkkut Ousmane Sonko foofee ca Njaafaan arrestation Cheikh Oumar Diagne naka ak Xurum Xaq yéenekaay bi xëy na see dikkaat naka tribune yéenekaay dikkaat ci leneen moo di 400 personnes yoo xamante ni si ay casseurs ak i manifestants naka ci jamono ji arrêté nañ leen ñoom naka dab leen topp bu ne leen ciix nag yóbbu leen ci kaso gi ay responsable ak ay gros bras yu Pastef naka fi ñu doon ni moom la ñu teg bët ay voleurs ak i agresseurs yoo xamante ni si dañ leen a démasqué par les caméras de surveillance magasin benn soxna soo xamante ni si ca Pikine la nekkoon daan dooleem foofee tam gars yi jaar nañ fa bu yàqati ko lu mel nag moo tax yéenekaay bi nañu bëri nag si jamono ji dik moo ngi seen tànk nag yor yéenekaay ne ki nekk ci ay tànkam nag moom kese nag moo di Ousmane Sonko yéenekaay bi ne seul contre tous maanaam nag Ousmane Sonko nag dafa wéet lool ci mbir mi ndax ñu bëri ñoo jàkkaarloog moom bëgg koo faagaagal yéenekaay bi xëtam bu njëkk xëy na see dikkaat ci li mu gën a yaatoo Abdoulaye Seydou Sow naka ci biir yéenekaay bi Les Échos moom nag enrôlé na les Kaffrinois Dakar nag ab jéego bu rëy la daal dee def rek ngir yokk li nga xamante ni moo di seenu ba yaataange maanaam ndox moom yi nga xamante ni si moom la ñu xëppoon Ousmane Sonko ni ki 16 mars bi ñu daal dee weesu sûreté urbaine arrêtant un agent de AIBD naka daal dina koy enquête naka moom abon si naka la mu xamle rek moo di moo jox Ousmane Sonko ngir rek écharpe boobee nag nga xamante ni si dafa amoon vinaigre Pastef la mu soxla rek moo di passeport Ousmane Sonko Cheikh Oumar Diagne ak Karim Xurum Xaq nag si jamono ji placé nañ leen ci garde à vue ak ay sart yoo xamante ni diis na ñu ngàcc seen kaw naka ci réew mi mbata lido ku gën rek ñu ne la ciix jàpp ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg